tonton ban conseil ngay jox jeunes sénégalais yi nga xamante ni dañoo ñëw fii Maroc. waaw asalaamaaleykum sëñ Aliou Ndiaye maa ngi lay nuyu di la ziar di am kontaan encore di vraiment répondre si sa demande et qui nous concerne autre que notre communauté sénégalaise ici au Maroc. dama foog ne nit ki bu demee booy jóg la première chose qu'il doit faire mooy d'abord xam boppam nit ki da ngay xam sa bopp xam fi nga bokk xam sa ay waajur xam ne sa ay waajur na ma ci yow xam sa borom mi la sàkk fi nga jëm nga jéem a xam ña fa ne lu leen fa tax a toog lu leen fa bay bu ko defee nga mën a ñëw xam li nga xamante ne itamit mooy les lois et coutumes ce qui est exigé dans un pays pour que tu puisses t'installer à l'aise nga jëfee ko compétence baax na lu am solo la mais dafa am loo xamante ne boo ko amulee ku nit ki amulee daanaka lépp day na sax dara du taxaw muy lan muy ngor nit ki da ngay gore nit ki da ngay xam loo mën ak loo mënul nit ki da ngay xam li la war ak li la warul nit ki da ngay xam ki ngay àndal ak kodul àndal nit ki da ngay xam ki lay yokk ak ki lay wàññi nit ki dafa l'objectif de l'homme ça doit être de la réalisation objectif nit ki warul nekk rek vivre pour vivre exister pour exister là tu subis la vie et subir la vie amul solo taxu ñoo jóg nous sommes là pour contribuer dañ fi nekk pour impacter suñu life impacter suñu environnement donc nit koo xamante ne da ngay jël sa objectif bu bopp def ko muy impacter environnement loo mënta def ça ne fait que te construire et t'élever moo tax bu ñuy wax dans l'enseignement en général j'ai l'habitude de le dire au-delà d'un quotient intellectuel bi nga xamante ne ça nous est donné par l'école on doit développer ce qu'on appelle le quotient émotionnel qui nous permet d'être modeste lorsqu'on acquiert une certaine notoriété le quotient social qui nous permet d'enrichir notre environnement bu bañ a nekk loo xamante ne man sama réalisation simple moo ma doy mais day doon une réalisation commune ba pare nga am ce qu'on appelle le quotient d'adversité qui te permet de maîtriser tout ce qu'il y a autour de toi lépp lu ñëw nga mën ko dékku ndax bu boobaa dëgër na émotionnellement tu es solide intellectuellement tu es solide socialement taxaw nga say nit wër nañu la bu ko defee lu mën a ñëw nga mën ko dékku nit kese du doole nit mbooloo la donc il faut puiser de la force des autres pour se faire une force indéboulonnable moo tax ñu naan il faut développer les aptitudes mën au-delà des aptitudes tu tiens à avoir des attitudes nécessaires et ce qui peut te porter vers de l'altitude c'est ça le comportement d'un être qui veut réussir à l'étranger mooy gërëm ñëpp nag di sant ñëpp di gërëm suñu ay waajur di gërëm suñu ay kilifa muy kilifa diine yi di kilifa yi tamit ñi nga xamante ne kilifa aada yi lañu ndax ñi nga xamante ne tey teg nañ leen suñu kanam pour ñu jiite ñu te di ñaax ñëpp itamit suñuy autorités yi nekk fii au Maroc ñi nga xamante ne dañ leen fi teg pour que ñu aar ñu yokk leen jox nopp déglu leen te xam ne ñooñu dañ leen fi teg parce que ñun ñu ngi fi seen njëriñ ñoom mooy ñun ñu tekki donc nañu fexe ba ànd ak ñoom ci li nga xamante ne moo ñu war jërëjëf.